Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. joxoon ndigal li Serigne Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda waxoon ko ne ko corniche bii nga xam ne dañ fee dindi woon nihmaa yi Serigne bi dafa bëggoon ñu jëmbataat ci ay garab mu doon mbébét moo xam ne sax boo dee ko defee rek la ko Serigne bi bëggoon waaye fekk na booba am yeneen mbébét yoo xam ne Serigne bi da koo amoon ci corniche bi nga xam ni mbébét moomu mooy ñaari yoon yi nga xam ne kenn ku ne dégg na ko si ñun muy yéene yu Cheikh Modou Mountakha am ci corniche bi mu def ko ñaari voies muy autoroute boo xam ne bii dañ koy aménager moo am ci wet yi mu war a am yëpp ay trottoir ak lépp su ko defee kon da doon yell ñu bàyyi borom xam-xam yi saytu loolu ba féete boor ñu soog a xam nag bu ñu dee jëmbat fan lañ war a samp garab gi wala ñu di ko def koo xam ne bu ñëwee des koy dindiwaat liggéey boobee nag moo àgg na ba ñu ñëw jébbale ko looloo tax sëriñ bi daal di joxe ndigalul nag ni nañ jublu si jëmbat garab yi moom nag moo nu tànnal dibéer jii ñuy jàpp ngir tàmbali liggéey bii ñu sëñ bi santoon moom mooy dibéer bi nga xam ne si la ñuy jëmbat garab yi muy loo xam ne dibéer lañ koy def waaye nag gaawu insha allahu lañ koy tàmbali ndax borom xam-xam yi ñu booleel nga xam ne ñoom lañu booleel si liggéey bi te dinaa leen tudd léegi dafay bokk lu jiitu sëriñ bi bi muy joxee ndigal bi daf maa woo boole ma ak sëriñ Abibou Mbacké mu Touba ci kanam ay ndawam mi ngi teew sëriñ Moussa Mbacké mi ngi teew ak sëriñ Moussa Dieng sëriñ Mambay Gane ñoom ñëpp ak ñu ñu àndal ñoom ñëpp di ñoo xam ne ña nga bàyyi ko ci sëriñ Abibou Mbacké moom Cheikh Modou Fadel jiite Touba ci kanam te sëriñ Mountakha woon ma boole ma ak moom ne ma dama bëggoon ngeen ànd liggéey jëmbat garab yi wet gam sa war a féete ak yow wet ga nga say féete sëriñ bi wet ga muy féete ngeen àndandoo def ko ndax bu ñu ko ëppee tuuti dañuy jege wet ga nga xam ne bu tëli bi ñëwee fa lay laal moo tax ñu bëgg koo def foo xam ne bu tëli bi ñëwee du ko laal du ko jege kon dañuy natt juróom-ñaari mètre loolu ñoom ñoo koy def ñoom waa Eaux et Forêts dañuy topp si ñoom rek su ko defee diggante garab gu ne ak moromam fukki mètre ak juróom ndax ay xay lañ ci fas yéene def ay garab yi xay dañoo bëgg lépp doon ay xay am na yeneen garab yoo xam ne garab yi penc la ñu koy wax ay tabac yooyu garab la yoo xam ne dafa day yaatu lool am ker gu yaatu waaye da dul màgg lu sori jëm kaw da dul kawe waaye garab yi penc la garabu ker la garab yooyu am na si loo xam ne mbar na junni yooyu tamit dañoo bëgg topp penc yi ak rond-point yi yooyu yëpp ñu def ko si nga xam ne garab yi daal mi ngi fi li sëñ bi bëgg ñu def ko taaral dëkk bi ba mu mel na mu war a mel féexal ko tamit ndax xay moom li tax ñu tànn ko ñoom borom xam-xam yi nee na xay dafay féexal ab dëkk ba noppi dafa am ker maanaam bari na tey dafay garabu ndox mi nga xam ne dañoo dem nab bi xaw a jóg jëm kaw xay bokk na ci li nga xam ne mën na ko supporter te dina ko atténuer loolu moo tax ñoom ñu tànn ko ñu ne moom lañ ciy def insha allah léegi nag gaaw insha allah lañu war a gas pax yi nga xam ne si la ñuy jëmbat garab ndax ñoom ñoo wax ni pax yi dañ ko war a gas tey bàyyi ko mu fanaan ba ëllëg ñu soog see jëmbat bu ñu ko gasee dañ ciy def ndox groupe bu ne mën naa organiser wu si loolu balaa gaaw insha allah gaaw nag liñ bëgg mooy kenn ku ne ku ñëw nga indi peel ak barimil murit buy ñëw nga indi peel ak barimil xam ne ñetti junniy pax la ñuy gas ñetti junniy pax moom lañ fas yéene gas samedi insha allah 8 heures waa Eaux et Forêts dinañ ñëw ñu am nañ buum yi koy natt ak piquet yi fu nu natt ne fii dañ fi gas kenn taxaw fa gas ñu jàll ñaari wet yi ñu làng ko ba wër corniche bi ba mu daj gaaw lañ koy def bu dibéeree ñu xëy si daal di jëmbat si anam organisation boobu ñoom nag dañoo sàkku ni ñun li ñu bëgg mooy nañ leen dimbali ba déglu leen topp seen ginnaaw te déglu leen ndax ñoom jàng nañ ko am nañ xam-xam bi te sëñ bi jox na leen ndigalul ñu ànd kook ñoom kon nag bu ñu ñëw di weranteeg ñoom mbaa ñu di leen jiitu mbaa ñuy def loo xam ne defloowul na bu ñëwee chef d'équipe bu ne dinaa la boole ak kenn si Eaux et Forêts yi mooy doon sa interlocuteur nga yor numéro mu yor si ngeen di jokkoo ba sa secteur di mat waxtu wu sa secteur matee bu la neexee nga dem dimbale ji keneen bu la neexee nga dem toog napp dallu ci waaye li wër mooy la nga jëmbat secteur ba nga jëmbat yow yaay responsable ba groupe boobu ñoo koy saytu ba muy nag ndox mu neex it lañ koy roosee nag désu ko roosee ndox mu naq
li am solo daal mooy képp ku ñuy déglu xam ne foo mën a bokk si yoon bi xam ne ndigal loolu li ñu sëñ bi santoon tàbbi nañ si bisum tey incha allahu dimanche muy digee diin jëm danañ ci sóobu tàmbali ko ñi nga xam ne noonu la ko sëñ bi digale ñu fas yéene koo jëfe noonu ñuy sàkk ko si ñi nga xam ne ñooy jóg di dem ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekki kenn ku ne si ñoom fexe ba li sëriñ bi bëgg na ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni ndax li ñu gënal day moo doon du ñu jëm mukk di fekk fenn lu ñuy dindi buñ feñoon bala noo agsi kenn ku ne la nga jàppoon te bokk si loo war a bàyyi nga bàyyi ko bala noo agsi fi yow ndax ñun ñëpp jaayanteeg sëñ Tuubaa rek moo la fi indi te moo la fi bàyyi bi si dooleeku di ñaareel ba mooy waggar gi nga xam ne war nañ koo waggar baatul sëñ Tuubaa bi ak njabootu sëñ Tuubaa bi ak baatul mboolem koo xamante ni kii kër diini nga yor te nga xam ne ki koy def ñu ngi si biir dëkk bi di Tuubaa mooy ñu jox ab cër bu mat sëkk njabootu sëñ Tuubaa bi waaye jox cër bu mat sëkk gépp kër goo xam ne këru diini la te nekk si réew mi wala si bitim réew képp koo xam ne kii daal yaa ngi tudd yàlla ak yonente bi alayhi salaatu wa salaam ñu ngi lay sëñ baa ngi sàkku bu kàddu bu ñaaw wala jëf bu ñaaw wala lenn lu ñaaw bàyyi koo si ku dëkk Tuubaa di jëm sa moom sëñ baa ngi koy sàkku si mbir yëpp ñu taxaw si ba dara lu ñaaw bu mu bàyyi koo si ak murit jëm si njabootu sëñ Tuubaa bi waxutuma laa keneen koo xam ne da ngaa bokk si këri diine yi nga xam ne ñoo nekk si réew mi beneen bi mi ngi doon lépp loo xam ne bépp forme jëfandikoo bu ñuy jëfandikoo bërëb yi si Touba si anam yoo xam ne du anam ñu tege si aw yoon mi ngi mel ne loolu day tàbbi si liggéey bii ñu sëriñ bi doon liggéey loo rek bu yàggut muy si gaar ba ak si marché bi ak si corniche bi muy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo yoon wi ak bërëb yi nga xam ne ñëpp ko séq ak tëli bi ak marché yi si anam yoo xam ne dëppoowul ak la nga xam ne mooy yoon mooy nga ñëw ba si aw yoon nga def sa cantine wala nga def ko si mbedd mi wala nga jël sa atelier wala sa garage def ko si mbedd mi wala nga tabax sa kër ba mu génn ba sa biti nu mu la soobee lépp loo xam ni moomoo ko daal bokkul si sa moomeel si liñ la jox loolee nga bàyyi ko ak ki ko moom muy sëriñ bi su ko defee lam sa bëgg moom moo ko xam mu def ko sax loola sëriñ baa ngi bëgg du sa kenn tàbbi ndax képp ku ko def incha allahu dana ñëw dindi loolee. beneen bi mooy gépp jëfandikoo bu ñuy jëfandikoo lu xeetoo am tëgg wala lu xeetoo ay yëngutu yu jëm si li ñuy wax musique ak yu mel noonu si xew yi ak si kër yi yëngutu yooyu nga xam ne day wowal ab xol yàlla bëgg ko yenti bëgg ko sëñ Tuubaa bëgg ko sëñ bi nee na nu moytu ko sant na nag njabootu Cheikh Fall bi fépp fu ñu ko gis wala fépp fu ñu ko dégg nu dem fexe ba loolee jóg fa. beneen bi si dolliku mooy jaay ak jëfandikoo lépp luy xeetu sàngara ak lépp luy xeetu am tux moo xam lu ñuy tux la wala lu ñuy naan te muy soppi xelum doomu aadama sëriñ baa ngi sàkku képp ku koy def nga bàyyi ko képp ku koy jaay nga bàyyi ko te jaay ñu koy jaay sax ñoo jiitu ndax bu ñu ko jaay duñ gis ku ko jënd kon nag loolu sëriñ baa ngi sàkku képp ku ko doon def si dëkk bi nga bàyyi ko loolu bokk na si li nga xam ne ndigal yi sëriñ bi di wattuloo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu war koo taxawu. beneen bi si dolliku mooy lépp lu jëm si wàllu am po moo xam ne pom nappantu la lu mel ne ay xeeti carte ay xeeti PMI wala ay xeeti loterie wala ay xeeti dam yi wala ay xeeti mariage xeet yooyu nga xam ne day wowal ab xol di soril nit boromam yooyu sëriñ baa ngi sàkku nu moytu ko waaye sant na njabootu Cheikh Fall gi ñu dimbalante ak murid yi ngir ñu mën ko woon ginnaaw ba faw. beneen bi si topp mooy lépp lu jëm si col gu yiwa gi si góor ñi ak si jigéen ñi waaye nag rawatina si jigéen ñi ndax si ñoom la ëpp la ñu koy gis mooy col yoo xam ne say cër day nekk si biti koo dajeel mu teg bëtam te loolu di lu xaraam di loo xam ne sëriñ bi yàgg na koo tere si dëkk bi yàgg naa sàkku ñu won ko ginnaaw te ñun ñëpp ay taalibe lañ koo si ne doomu murit nga jëflante ak moom
te li nga xam ne mooy tax nu doon ab murit mooy nangu ndigal li te jëfe ko loolee sëriñ bi sonn na lool si digle ko ak di tere kon nag sëriñ bi bëgg njabootu Cheikh Rafal gi taxaw temm si ndigal loolu yi fexe ba nu sàmmanteeg moom mooy lépp luy col gu ñëwat yi sol lu gàtt wala sol lu xat wala sol lu xar nga xam ne boo rombee ñu gis saw yaram wala bàyyi sa bopp neen bu dee da nga see def ay lit wala ay mees yu ñu yokk loolee sëriñ bi wax na nu woon ko ginnaaw ba képp ku ko def incha allah boo dajee baykat yi danañ ko saafara bu dee si góor ñi col bi yiwati weesuwul ñi nga xam ne dañuy sol ay tubay di ko wàcce ba si suuf nga xam ne tubay dañ jiital day nekk sa biti wala mu sol ay xeeti tubay yu gàtt yoo xam ne dañ koy doxantoo si biir dëkk bi yenn saa nga dem ba sa teggu jumaa ji gis ko sol tubay bu gàtt di dox di wër jumaa ji wala mu sol seulement boo xam ne ab dënnam lépp ngi si biti loolee lépp bokkul ak war ma sëriñ bi nee na ñi koy def ñu bay ko te sant na njabootu Cheikh Rafal bi ñu taxaw ngir soññeente ak ñoom ngir ñu war a loolu ginnaaw bi si dolliku mooy bépp xeetu yokku karaw wax nañ ko muy li dem si mees ak si ay greffage loolu nag sëñ baa ngi sàkku ñi koy jaay si dëkk bi jëkk ñu bàyyi ko ban koo jëndati ngir jaay ndax bu ñu ko jaayul ñi ko bëgg duñ ko am fu ñu ko jënde wala feneen fu ñu ko jëndee buñ ko andee si dëkk bi danañ xam ne ñoom ñii lii faggoowuñ ko si dëkk bi te loolu lu yomb saafara la mooy suñu bokk jigéen ñi li jëm si mèche li jëm si ay greffage li yokk karaw te bokkul ak li sëñ bi digle loolu nañ ko fas yéene woon ginnaaw ndax képp ku ko defut incha allah boo dajeeg nun wala bu ñu dajeeg yow te daje bi mënta ñàkk ndax fas yéene dootuñu jóg si terrain bi bu ñu dajeeg yow da nga ko bàyyi wala boog da nga si daj loo xam ne loolay jëru ko bi si dolliku mooy lépp luy wàllu ay xërëm ñuy jëfandikoo ay xërëm si dëkk bi dañ leen saytu xool leen ba xam fu ñu nekk ndax sëriñ bi yàgg na say def ay soññee bëgg loolu nu won ko ginnaaw ndax méngoowul ak lu yàlla gërëm méngoowul ak lu yonent bi gërëm te sëriñ bi moom lislaam rek la woote kon nag képp kuy ñaan na nga ñaan si yàlla ak yonent bi waaye bul ñaan si lu jëm si ay xërëm wala ak njibar loolu sëriñ bi dafa wax ni nan ko woon ginnaaw ñi nga xam ne dañoo yor ay moto di si togg ay jigéen ay jigéen moo xam ay xale jigéen moo xam ay mag yu jigéen góor guy togg jigéen moom sëriñ bi nee na loolu sopp ko bëgg ko si dëkkam bii nan ko woon ginnaaw képp ku nu dajeel nga di ko def la nga yor waruwaay ba nga yor des na ko nangu te su boobaa dootoo si jot insha allah leneen li si dolli ko mooy bépp njàngale moo xam ne day jàngale ku jëm si diine jàngale islam si ay téere wala ay mbir yoo xam ne dafa wuute ak njàngalem sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa moom mooy islam l'islam rek la woote li nga xam ne moom la indi si am njàngale si dëkkam bii si njabootam bii dara génn si l'islam kon képp koo xam ne da ngaa sàkk weneen yoon wala da ngaa sàkk beneen wet goo xam ne da nga faa bëgg a jàngale bu wuutee wala mu waroo ak Serigne Touba ni nga xam ne noonu la tegee lii ba di ko ba jàngale ko sol ko si njabootam bii muy law ba nëgëni képp ku fi indi leneen loo xam ne da nga say jublu détourné wala fab bi xale yi ba dugal leen si yeneen forme gëm loolee Serigne bi nee na fépp fu ñu ko xam na fa njabootu Cheikh Fall gi dem su ko defee ñu dindi ko fa ba mu set wicc loola bokk na si li nga xam ne moom la Serigne bi wax. li nga xam ne mooy salle sport yi si dëkk bi gis nañ ko ay ñoo xam ne dañoo tabax def fa ay xeeti ñuy tàggat yaram léegi-léegi nga dafa fekk ay jigéen ñuy sol ay yére yu xat nekk góor ñi di dañuy tàggat seen yaram loolu it sëriñ bi nee na jigéen ñooñi ay na leen loolu bu ñu ko defee bu ñu demati fenn fu ñuy defee bëri bu tàggatu yaram si biir dëkk bi loolu sëriñ bi tere na ko si dëkk bi bu génn defee ci ko feneen nag yaa xam waaye biir dëkk bi moom sëriñ bi sant na njabootu Cheikh Fall bi bu nu ko fi defati bu nu ko seetaanati li si dolli ko mooy football it gën a bëgg nañ ko lool te sëriñ bi wax na ba tey yaakaar naa amul benn tere bu ñu mës a tere te boolewuñ ci football te ñu koy def ay ñi ak si ndaw ñi fas yéene nañ njabootu Cheikh Fall bi fépp fu nu fekk kuy football wala nga di ko dundal si biir dëkk bii daanu jëflanteeg yow ba nga xam ne li sëriñ bi bëgg faaw mu am lii nga xam ne moom la ñu lim nag di ay bunt yoo xam ne sëriñ bi na ko tànnal wax na ko ne nañ ci soññente nañ ci labirante sëriñ bi wax ne noonu lu ma wax nañ ci labirante ak bokk taalib yi ñi nga xam ne ñoom leen bokkal dëkk bi ñun ñu jóg jëm sa ñoom ñu fexe ba ñoom ñu xam ko
ñun ñii nga xam ne si ñoom jóg di demit ñu ne ñu xam ko bu wér ba xam ni loola si ñun ñii la jëkkee waaye day jàll nag ba si ñoom ñëpp la gannaaw ba la sàkkoo nag bala noo agsi fi ñoom nañ sàmmonteeg loola te tënku sa ñu ne ñu ngi wax ni képp koo xamante ni kii lii sëriñ bi wax da nga see wane ak fetteerlu wala nga lànk ne doo ko def dinañ jëflanteeg yow nag jëflante koo xamante ni bii su boobaa di nga xam ne la nga nekk warul saa nekk ndax loola mooy ndigal li lu sëriñ bi jox ñu fas yéene ñuy ñaan képp ku si nekk nga bàyyi ko bala noo àgg ak yow foofa ndax li sëriñ bi bëgg faw mu am te nun njabootu Cheikh Fall fas nañ yéene amal loole sëriñ bi bëgg mooy li sëriñ bëgg danañ ko def képp koo xam ne kii nag da ngaa taxaw fekkalu ne lànk ne doo ko def xamal ni da nga dajeeg ñun te daje ba ngay dajeeg ñun dana doon daje bu tàng jib su boobaa nag da nga xam ni loolee jëru ko kon nag nangoo gën walis ñuy wañ sa loxo di la teg si aw yoon. Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.